lu xam ngeen ci ay tabala lañ ko njëkkee woon di si way Serigne Babacar Sy ñu koy seetaan léegi nag egg nañu ci xilaasu zahab fi siiratil xayril arab di ko tëgg ki fecc Alaaji Malick nag liggéeyu lu ñu lii waruñu ko fayee lii ndax moo fekk mag ñi di tëgg ki way mu def leen ni ay imam ba ñuy jiite jàkka yeeg jumaa yi am na loo xam ne nag jekkul te bis nag dañ koy wax ndawu Cheikh Alhaaji Malick war nañu yeewu xam ne leen Alaaji Malick liggéeyal du lii dañ ko war a fayee tëgg ki pecc folklore ñun Alaaji Malick moo ñu gënal star yi ñun Alaaji Malick moo ñu gënal buzz kon lii lu war a mën a ñàkk la ci kër Cheikh Alhaaji Malick ndaw ñu dem ci kër Cheikh Alhaaji Malick tey na yéen a ngi fi indi nañu dem ba yëmal xiyaam ba ñu dajeek Alaaji lu xam ngeen ci ay tabala lañ ko njëkkee woon di si way Serigne Babacar Sy ñu koy seetaan léegi nag egg nañu ci xilaasu zahab fi siiratil xayril arab di ko tëgg ki fecc Alaaji Malick nag liggéeyu lu ñu lii waruñu ko fayee lii ndax moo fekk mag ñi di tëgg ki way mu def leen ni ay imam ba ñuy jiite jàkka yeeg jumaa yi am na loo xam ne nag jekkul te bis nag dañ koy wax ndawu Cheikh Alhaaji Malick war nañu yeewu xam ne leen Alaaji Malick liggéeyal du lii dañ ko war a fayee tëgg ki pecc folklore ñun Alaaji Malick moo ñu gënal star yi ñun Alaaji Malick moo ñu gënal buzz kon lii lu war a mën a ñàkk la ci kër Cheikh Alhaaji Malick ndaw ñu dem ci kër Cheikh Alhaaji Malick tey na yéen a ngi fi indi nañu dem ba yëmal xiyaam ba ñu dajeek Alaaji